gis naa mu naa ko am nga tey bushaara foo mën a toll yaa ngi may siyaara boo fi dikkee boo fi dëddee kat ñooyam loo mën a def ndigal la foofu laayam gis naa mu naa ko boole naa laak tarxiib tàggale naag laak lawmatan wa tarxiib gis naa mu naa ko laa taxaf na jawtaa minal lasiina kafaroo halawtaa gis naa mu naa ko laa taxaf na jawtaa minal lasiina kafaroo halawtaa boolay xuloog te wone woo ki ponti bam ko waxee lii la fa daldi gonte ba mu demee la daldi yay boroom Ndar jënd fa kër keroog sëriñ ba mooy gar mu naa ko laa hawla wala quwwata lii fii shay'in illaa bi ilaahi al-ali li lee taxoon waaju fi daa xuloog seex doo yëg lu Bamba pel ko bajjo bay soox fukki gëléem ak fukki fas la laajoon sëriñ ba naa ko nanga gaaw baraw kun mu wax ko seex wa Sidi Ibra Faali ni leen na ngeen ko def bu leen ko faale walbati naa ñaar fukki ci musiba yu jëm si woon ci yéen mu jëm ca noon ba dellooti fab ñaar fukki ci musiba yawmal xiyaamati tofal ko noon ba ku weddi laaj waaja ko doon interdit perte na gaalam teer na paasam tarde bam ni ko tey nga génn min buldaani di dem ba réewam segu fii soodaani daf ni lu yàlla samp doo ko daane allahu min kulli makaanin daani ku weddi lii laajal kumaandankar daa bam ko bëggee yóbbu be ñoo naag kol daa daf ni murid yi séere leen ni mooy dem yéenéem ja dellu na ci moom du am ndam ñu teg ci ay fan leetar ab nasraani ñëw déplacé ko muy mortaani ku weddi laajal kañu naa balisa mooy aduwullaahi ndawal iblisa bam ko bëggee interdit yóbbu soo daan bërëb bukkeeg mbaam yàggatil ba mbaam daan bisub talaata la ko woo fa gaawaan ñenantu fan caam sa sin ci ramadaan ci kawi tuuma mbaate muy maqaama mu yàlla def ci moom bisub xiyaama diglul la Seex Bamba waxoon waa Sénégal keroog ba muy dem Congo bay tabbi ci gaal subhaana man fil barri wal bahri maha ajra jawaari wa kullan jamaha subhaana man lii jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina subhaana man yooliji fin nahaari allayla wal asraara fil ijhaari loolaa di saahir sa li lay baatin ba bam yanni koo la teeñu fab yanam ba Njurbel la ñëw fanaan fa yaari guddi wax ko commandant karda ban dalkaddi xëy fa ñëw Daaru Salaam ca guddi chef baaki sandarma ni chef bi kaydi nee na keroog sol na mbubum Seex Bamba mam ko joxoon di ko xaroo na tomba mook Bamba ñoo ko digga woon ca galwaa moo noon ko maa lay mottalil say balwaa seerate mooy ba Bamba wàccee Daaru te Seex loxoom gaañu ba ñépp waaru daam ni ko bindoon naa ko dagal waa ngir lu ma dal dana la dal ci balwaa fii laylatil jumuhati lañ ko gërbal jële ko Daaru mu fanaani Njurbel keroog bu neexoon Seex mu woo ahlu Badar waaye walaay wilaaya mooy weeru Badar am na fa Njurbel ñettu fan di leen laaj lu tax ñu jël si ko te tekkul gàllaaj noonam ya tontu wuñ ko njool ma wii Ndar giseeg belees ak ngalandoog boroom Ndar nee na keroog bu génne woon galag ba ñu ba ko waaye du falang dogal ba am fa juróom yananti weer yu manki walla juróom yett te la lul banke mu sax fa Ndar muy bëgga mel nig dëeru ñu daldi koy jalax mu wey di waaru bisub talaata lañ ko yeb ci esparees mu jóge Ndar jàmb wate mbott du rees bisub talaata lañ ko yeb ci esparees mu jóge Ndar jàmb wane mbott du rees ku weddi lii laajal ku mel ni kala door la mu dajon soo ko waxee am ku la door ca alxemes ja Seex fanaani Bamako Ahmadu Njaay takko jëndal ko ñama ko jox ko fa ay jaam boole koo kilibi door jébbalu moo këram jëndal koy sabadoor waa Bamako nga naa ko Siidil Muxtaar
yaa donn kunti ma donn muxtaar waa kuli koor góor ña dal koy teeru mu romb leen wàcc ñu jox koy gooro fa kuli kooro la fanaan fa géej ga manaa ko Sidi Anta Mbàkke géej nga géej gu fanaan ci géej fanaane baawaan jéeri ja bekkoor na wawal nga gaawaan ba mu xëyee dugg di dem ba yoor yoor la ni jalañ segu di béer li lee wóor waa segu naa marhaba Sidi Anta leeral nga penkook soowu yaa dib jant ci yetti at la ko fa noon ba romb ànd ak boroomi galan ak ay ndombo yónnee ca ndaw ngir sàkku seen marooga seex ni ko dootuñ gise fob nañ ruuga maak moom lu waay man na ko def moroom ma keroog la noon ba yeesalaat meram ma balees da noon Ahmadu Njaay moom takko dama géwén seex di ma wër di bàkku soppeeku gayndeg si bi dal may padd moo tax ma bëggoon nu maroo bum gedd keroog la seex laaj portale balees ba jafal ko muy tàkk mu sànni dóom ba jëri ko muy naaw mu tofal koy laaya ni seere leen ni xotti naa xar baax ya laaya ja Muusaa jàngaloon Firawna bam la te géej ga laa ko jox ay am na ñu teg ca tuut yàlla yabal Hasraayil ni ko demal yët ma ko mbir ya far niil ku weddi lii nga dem ba laaj ko Seex Caam moo lakk portale ba toppi leen daam kem fukki at yu mat la noon baab pon ba mu amee juróom la ñëw dajeekun juróomi at ya la caam ci xar baax mënee su koo xiyaas ki leere it baax ngalandu wat na noon ba far ko andi Daaru Salaam pëlati fay naag bandi rakkaati gàmmo la ni seef fa daaru bisub di béer ñuy teeru tey bandaaru bisub keroog la ni na ngeen ma seere jéggile naa lépp mu wéy di meeri mu di jullit mbaateb tubaab mbaab kàngam toppuma kenn ak kilee gëm sa ngam ca mooma at la noon ba dem niiraani njool Anta des fi ren la dem jinaani yal na nu yàllay féewaleeg seytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani amiina amiina ni leen amiina noog doomi Sidi Anta yaag Maamuuna déglul ma wax la xewan ca Kasasi ba Bamba la géeyee ca géej ba ñibbisi muy nitu fan weeru diggiw Tabaski bisub keroog ñu naa ko jaaril Mbakke wallahu yad'u ila daari salaam la Bamba dal ñépp ni mu doona malaam keroog la Bamba sotti duuti barke Daaru Salaam muy walangaan jëm Mbakke fukki nag ak yaar ak gëleem guy bëmb la Sidi Anta rende jox ko Bamba lii la saxal ñam yenni beq daaru tan yaa ngi xiiroo bukki yaa ngi gaaru ba muy ayak bi seex ni tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan yi ndax ñu mandi daam ni ko jaaraam mu jàpp ab jaam bisu keroog jébbal magam borom saam daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam bisu keroog jébbal magam borom saam daldi saxal nag ak gëléem fa dëru diirub la Bamba toog ba réew ma waaru lam rend ci gàtt mënee su koo lim joxe ci fasit mënee su koo xam lam joxe ci xaalis amul ndakaaru ceeb ak maraakiis la te woon na dëru ay piis la wadde taax ma Bamba wàccoon biir ak biteeg mat la ya buur ya sàkkoon sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba sikkee ki miska lañu pompe lal ba sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba sikkee ki miska lañu pompe lal ba ay lampi gaas la daa jafal fa daaru leer yay gëndoo wër daaru réew may waaru mbaboor la daa tàngale suy ataaya kësam di xaqan saahibul xataaya baraada buñ dooroo wurus mbaa xaalis ak kaasi weer lay naane loolu laa gis ay mbàjji leen ak deri naar lay déele tooguy fa tooki ngegenaay lay boole fasu bareeg baraaya ak baraada baraagi moo ko jëkk am mooy waada karoot la daa rang sëriñ si roy ko
ma far ko maan wato mu ak si doy ko sëriñ si roy ko njool ma naa du seen baa fukki wataak yaar jafe naak isaas baa buñ ko royoon mu romb leen ci roppalaan di tef tefi wéy kooka mooy xewsu samaan bisub keroog la Bamba woolu maam seex moog Moodu Faal naar ba dëkkoon gàdduk seex ni yàlla wal bati na seeni ñaawteef mu soppi kuy yiw loolu doy na kaawteef ñu di ko yéem mu dellu woo maam Anta wax ko ci seex lu faw xa Mbàkke Anta ku weddi lii nga laaj ko Yuusu Baabu moom lañ ko wooloo wan nde mooy bawaabu ab téléphone la daa waxeek Ndakaaru ak Njurbel ak Ndar ak Luga ak fu gaaru montoori xaalis ak wurus lay boole ñoo koy xamal waxtu ya moo am doole montoor ba def xaalis ba maa ko donn ak yaari daaya bind naa ba sonn mooli du sooxi ya ak kawas ya ak njegenaay la ak mbaxanam way aj ya kafek suba ak mburu la daa def ndékki di aña ceeb di reere lay moo tekki maftoolu ak naana ju saf la daa naan mbaate ndoxum witeel ca néegi gaawaan siroog galaas ak liminaat la daa naan ca takkusaan maanoote sii di gaawaan guro bu xonga xongaloon gëñam ya laaxa defan ca ak rawam bañam ya pitikoola la mujjee fa dëru ca ak magam la ba guroog waa dëru lu nekk moo ko jëkk a def ci réew mi ci xeeti xayte kii du njar ci soow mi seexa taxoon ku nekk xemmem yoon wi xaadiru ak tiijaanu ak ñoñ yoon wi xanaa yëgoo ba seex di sañ ci dëru la mu ca def konte nga gën faawaaru Bamba ko woo gaawaan ci xaama jalsa si ni ko demal dëru te bul fi dellu si yawmal xiyaamati falaa lay añale def naa ko muy sa muntaha seyri file keroog la def sëriñ Masamba Seere ni seex ñi bil Daaru Salaam ngay reere keroog la seex woolo ñenanti téeméer ci ay murit ñu xëye gaawaan di liir ànd ak i fas yu mat ñenanti téeméer mag ñaa nga war murit ya ànd defi liir keroog komal na coggal ak naaram ya mooy ñetti téeméeri xar ak baam ya mu boole koog juróom fukkam yum gaaroon ñu dàq yóbbu Daaru moonu waaroon sëf na keroog ñaar fukki saa koy ngurdi ci ak karoos yóbbu ko Daarul Fardi ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ca yoor yoor fase di daw muy niru jantum njolloor daldi siyaara ji magam boroom saam jox ko fa cib xaalis lu mat njëgug jaam ñu daldi war mu romb taaxum waali famal bitig ba lépp yóbbuwaale fekkoon na yóbbaloon a keesi suukar ak keesi miskit ñuy kiloo ka liibar yóbbu na téeméeri baloot ay piis diggante perkaal ak mbasañ ak loy ruus yóbbu na téeméeri baloot ak ay piis diggante perkaal ak mbasañ ak loy ruus ku musa ñëw Daaru di góor am na dara su dee jigéen ab ndobinoom du fa dara bu dee ku fay moslu ji am na xaalis walla fas ak nag ak gëléem lii laa gis ku weddi laaj Ahmadu Géey Karoosa moom la joxan perkaal ba ak lay ruusa ba ñu demee Daaru Salaam la tant fa néeg Sëriñ Tuubaa ne woon ba gontu néeg baa di xabroom ba kilee am xar baax walaf lu ngeen añaan añaan li moo baax keroog ba ñuy sanc la fee ñal xar baax fu Bamba am ab néeg mu soppi kom taax fu mu defan daara mu def ko Daaru sancal fa ab seexam mu toog tey waaru fu mu masa fàkk toog mu def ko jàkka jàkkay Sëriñ Tuubaa mu def ko Makka rendi na mboolem naya ak gëléem ya joxe na mboolem piis ya ak dërëm ya keroog ba sañc ba matee ba muy dem la ko Sëriñ Ndaam Abdu jébbal doomam keroog ba sañc ba matee ba muy dem la ko Sëriñ Ndaam Abdu jébbal doomam bégal na waa Ndaam yokku leen ab tiitar jox leeni fas jox leeni piis ñuy meetar nganam ga lam ca def ma ne su ko wax rey na ca baa rey ca gëléem da daarax xar baaxe Seex Anta ma ne su ko lim waaye danaa ko lim ba ngeen ni maalum
mane su ko lim waaye danaa ko lim ba ngeen ni maalum keroog ba alxaaji mu siiw ma Maalik faatoote waa wan kooka moo di Saalik rahimahullahu rahimul Maalik te boole koog Ridwaan fegal ko Maalik keroog la Bamba yónni Siidi Anta mu dem ko jaali romb kër bu Kunta ñaar fukki nag la jënd dàq yët leen ñaar fukki saakuy ceeb la boole jox leen boole ci xaalis bopp ma ne su ko lim ni leen li wajhillaahi moo di yaaram keroog la Tijaani te waawan booloo naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo yow yaa jubóog tubaab yi ak Tijaan yi ak xaadiroog limaamu ak way ñaan yi boole nga giir yi yee salaat nga lislaam sàqi nga ñag bi Siidi Anta yaay daam ngir Mawdo moo di Bamba Bambaay Mawdo ku leen di féewale xamoo looy wérd ngir ma di Mbàkke may sëtub Mamma Aram mooy ndey Usmaan bàyyi moo Mawdo maa ko xam ngir ma di Mbàkke may sëtub Mamma Aram mooy ndey Usmaan bàyyi Mawdo maa ko xam Bamba nga yor xaqiiqatal munawwara Mawdo nga yor sariyatul mutahhara Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya Mawdo nga yor wirdo booleeg sartiya man njàmme mi way may ki leen fi nekkal te def sëtub Mamma Aram buy dekkal ngir astu Mbàkke may sëtub Mamma Aram mooy ndey Afsa yaayi njàmme lii ka am Mamma Aram sun maam ju baax ja wàcc na sëtam yi yal nañ nu dugal ca àjjana amiina amiina ni leen amiina noo gaay Bamba ak Ahmadul Maamuuna xanaa yëgoo la Seex defal waa cene baa moo gën sarax moo gën ca ngaa yal jana baa at ma sëriñ cene ba mbër ma faatoo te doom ja wuutu ko te at ma laatu Tiijaan ya booloo jànq dem ba janxeen tey la jumaa ja farat ngir mu jox leen juróomi téeméeri dërëm ci ngor di jumaa ja wel fara di leen wax merdi keroog la Siidi Anta jox Tiijaan yaa juróomi téeméer ñu tafal ko ñaan yaa ñu daldi dem ca fara dal koy forcé ànd ak boroom gaawaan mu naa ko merci bisub keroog la daldi jot jumaa ja delloo julit ña Siidi Antaay waaja ni leen li wajhillaahi war rasuuli laa ko defal bu leen ma fay di boole bisub keroog la daane ab muxaddam mu daldi jébbulu kileey boroom ndam bisub keroog la daane muxtaar xulle yebal fa fukk ak ñaar na ngeen sar xolle bisub keroog la daldi samp daara patooli xay bawal ya moo dig baara bisub keroog la jënd kër fa njanxeen jànqa fa ñëw xombal lu ñëw mu jox leen xanaa yegoo keroog ba Siidil Muxtaar ñëwee fa njaareem te bàyyi ko gànnaar di laaj Sëriñ Tuubaa mbirum idaaya fanweeri junni ma nga ànd ak naar ya keroog la Bamba woolu Siidi Anta ni ko bayal sas wi te bul fab kontu keroog la Bamba woolu Siidi Anta ni ko bayal sas wi te bul fab kontu soo ko defee danaa la def muxtaaru te jox la sirrub Siidiyal Muxtaaru fukki junni ak juróom la daldi génne fasaasa jox sëriñ ba door a yónnee mottali junni yam soson sëriñ ba ñaraas ko ngir la muy setu yonen ba keroog la Seex rangoo mi daayi baatin yawan ca gànnaar yàlla mooy boroom kun keroog ba Seex Sidiya faatoo gànnaar naar yépp sar xolle di jooy naa woy naar ñu wax ko Seex Bamba keroog fa njaareem mu woolu Siidi Anta Mbakke muy yéem daam ni ko yaag maam Cerno Ibra Faati ngeen féete woo bor ya anil asbaati Seex ni ko yaari kuy xajuñ ci mbalka wax ko mu fay ko mbaa ma fay ko Mbakke daam ni ko yéen la yàlla boole mbir ya keroog la Seex jox Bamba fay na bor ya ma dellu wax xar baaxi Siidi Gaawaan moo sempi won raayaw nga nee li soodaan ci xaama jam sa sin lasas dongoom ya bopp bu ne téeméer ak nit ak juróom ya mu boole lépp def ko ci koppar foor ni leen danaa leen ci defal lu gën a foor ca xaama wam sa sin sëriñ bu mag ba wuy ji boroomam réew ma sàq ñag ba mu daldi waaj li hajji baytillaahi
li suhdihi han kulli jaanillahi ànd ak sëriñ Mbàkke Buso bel xaalim wa najlihi mawlaaya moo di saalim wa sayidul faadilu doomi Bamba façon na yéena jox ajam ga Bamba wa sayidul faadilu doomi Bamba façon na yéena jox ajam ga baay ba wa najlihil waarisi doomi takko yal na ko yàlla may lu raw lam sakku Ahmadu Njaay mayoro Ibrahima moo leen xamal maqaama Ibrahima fukki fan ak juróom bisub alarba ci weeru koor la war fa kee moog larba bisub keroog ni na lebal na ngalandu fanweeri junni ndax mu wat bay falandu loola taxoon bali sa meram ma ba ni ko cas yóbbu se góog mbooloo ma ne na keroog lebal na Moodu Tanjang juróomi téeméer doomi Mbàkke Tanjang ne na keroog lebal na kuñ naa gas baar juróomi téeméer te lebal na Njang Saar ne na keroog lebal na Ahmadu Sugu juróomi téeméer ak leneen lu mu dogu ne na keroog lebal na Ibrahima Caam ñaar ak juróom fukk kile yam njëgu jaam ne na keroog lebal na ñaari téeméer ku tudd Bintu Lamda jul bi moo foor ne na keroog sarax na ñay bi jënti junni bu rong la ca desam la tonte jox na sëriñ Afera kam ñaar téeméer Seex Mbàkke Maane am na ñetti téeméer jox na sëriñ Daam ka fasak ab téeméer ñamu joxoon kenn xamuleen biteeg biir alhaaji Mbaal Sekk moo ko paasal alhaaji Ibrahima dem la yaatal alhaaji Bamba Samb moo ko paasal paasaale mbooloo ma ku weddi laajal ñeent fukki junni la desal cib xaalis gannaaw bu paasaale li kulli jaalis daldi ko weccee ñaari junni li bi door Seex Moodu Njaay Jóob yor ko moo fa gën a wóor keroog ba muy dem yóbbu nay talaabiir yépp ko ca gaal ga ñu ni mat na téeméer yóbbu na suukar ak cerey maraakiis yóbbu diw ak sërmaag lam maraakiis keroog ba Siidi Anta wàccee marsaay ay junni lay joxe ba ñépp naa saay ba mu demee përi ñu dal koy përi ya ni buur fëree ngi mu luyaas ca kër ya defa na fa luñ mënta xiyaas ci am xel mënee su ko séefar kilee réyub xol ba ñu demee bàgg la Iskandariya mu daldi sol manto ya ràngoo yére ya mu génne junni li bi door jox réew ma ñëwan ko wàmmeeli saxaabay kéew ma ak xut bu yaag wal yu yaag lawtaat ya ak lam bi yaaw ya kasaalab daal ya keroog la jëkka seeru xabrub yonnen bu tudd daan yaal mu tuuf ko wannen dem na siyaara julli ñaaru rakka ne na keroog mel na ni dem na Makka jox na keroog ñamandaloon ay libidoor ni leen siyaare leen ala kulli xubóor wàmmeeli saaba ya ne wan yel boo xaal siyaare nañu leen nuyu leen jamiha keroog ba gaal gay daw ba àgg Misra laxar kanam ba mel ni weeru Bisra keroog la gis masjidu xiblatayni de Sidina Omar defal Husayni siyaare nañ yonen ya ak Husayni julli ca jàkka ja li xiblatayni keroog sëriñ Mbàkke Buso be jooy na boole bég ak jàq ba dem Madina ba ñu waree ba jàll baharu Xalsum romb na Firawna ni roowuñum koom ba ñu demee ba romb toori Siina dee yàlla na ak bur yàlla may nu suuna ba ñu demee Madinatul Munawwara nitti fan ak juróom la am musawara fala jëndoon pavillon ab yeneen ba andi ko Tuuba ñu defal ko Bamba la mu defal sëriifi waa Madina mënee su koo xiyaas defar na diina dem na siyaare rawdatul makki del si siyaare rawdatul mbakki dadaa saxoo siyaara kulla yawmi di may ña yor wuntu ye kulla rawmi dadaa sarax miskin ya ak ñay baayo ak moslukat yi waaju ñëw mu waayoo wameeli saaba ya ne wan baqiiha rawdatu Usmaana war na leen jamiiha wameeli saaba ya ne wan baqiiha rawdatu Usmaan war na leen jamiiha bisub keroog la daldi jënd kaamil ba Sidina Usmaan bindoon mooy kaamil ak waxe ndew kaamil ba ak malaanam
sayyiduna amsatu may jàmbaaram ak lambu fatimatu bintu takkon ak yéreem yoo xam ni moo ko sakkon ku weddi lii nga dem ko laaj ko soxna may ku weddi lii nga dem ba laaj ko soxna may bam koy siyaarey sant daam la ko may loolay li lëb doom sam mujj tudde ko Aminatu yàlla na gudd ba mu demee Makka taaj na Makka sànni na jamra foon na doj wa àgg dellu na umra dem Minan dem Harafa dem na Safa dem Marwata ak Musdalifa adiyu na woor na fa sarax nay miskiin daana fa toggulu di yónnee aw gan ñëkk na wat na wargalee mi buxta wallaahi dootu am moroom ba bufta wër na arim ya naan ca biiru sam-sam ànd ak sëriñ mbàkkeeg boroomi xam-xam keroog la doon jëndi malaani kaabata andi faraw da toom ba moo am ay bëta keroog bindante naa kamaalu diine dayaa fisul xuraani moo am diine guddeeg bëccëg mu wasalal koy kaamil mu di ko fay weer ati at mooy kaamil muhammadu saalihu ay sawaafa moom la joxan leetar ya mooy tawaafa bindante naag sayxu omar moom sam-sam mu di ko nandalal kuréel ya fay dem keroog la jot maqaama ibrahima daldi ko yet maam Ceerno ibrahima bindante naag sërif bu dëkk Makka mu daa xamal doom yellu ànd ak barke sax nañ fa yaari at baaj nañ umra wat nañ watug lifaada sànni jamra ñii ñépp weer wu sii di mas ni taafeer day daldi konte la mu leen di fay weer junneeg juróom ñenanti téeméer la fa jaay ci li bi door jaaraama sii di anta njaay ni na ma téeméer la desal ci li bi door jébbal ko seex jaxate seexay li bi door jëndoon na ab tëppi bu rëy ci téeméer jox ko borom Ndar karda def na sunu muur ci utam xarit la ne jalañ fa dëru ci niti fan réew mépp dollee waaru bisub keroog la ne ajaale naa leen mboole murid diina fa saale naa leen mottali naa yéene Sëriñ Tuubaa ja jox naa ko yoolub aj ga moo di waaja ngir Bamba taggu wan na maam as kamara di bëgg a dem Makka mu naa ko fas bira laajal Sëriñ Daam Ture soo ko weddee moom lañ joxan leetar ya doona raddee bisub keroog laa ko siyaare daaru mu naa ma Moosa ci sa baay laa waaroo ngir am na bis ma doon ko listixaar loo ci sama waxtu raw mu daama xaar loo noon na ma gis naa la nga dem ba Makka te boo Sëriñ Tuubaa newul ci Mbakke noon na ma sax nekkul ci mboolem duniyaa keroog la daanu far ko xañ dërëm yaa ku weddi lii laajal Sëriñ Biraan Ñaŋ fekke na waxtaan wa keroog danoo rang la mu ca wax mëneesu koo laxbaaru billahi kenn du siidiyal muxtaaru gannaaw ga jox na ko malaan ak fanweer ma jooy la Ibra Samb moo safam seex ngir li mu mer bu nee seex meram seex ni na ma may na ko fukk ak juróom yaar ci naari góor ak yéreem yu doy waar wallaay ma dun kaseeg ma marjee yaasin lam leen defal faw xana saaru yaasin say dooy ma song ba mas na ko may téeméer ci naari góor moo ma ko wax bu leen réer Ababakar Mbay moom la mujja may alal mu def ci soxnaam bul fi lim ñi mu sanal ma dellu lim la seex amoon ci ay seex seexal na seex yu seexalaat yeneen seex ma jëkk lim seex Ibra Taal ku jeex la moo jëkk jébbulu ci seex teb seex la seex Moodu Jeng ndogal dëggal na seex la seex dee calaw jeng moo ko seexal seex la sëriñ ma xujja jeng sëriñ Aliyu jeng seex Moodu Kumbaan jeng sëriñ Ahmadu jeng alhaaji Ibrahima ja xalam la sëriñ Mamar Ngoone rakam ab seex la seex